Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Sëñ Abdou Lahad Sané dafa bokk ci parti Pastef ndax ab borom xam-xam war na am fanfar ci politique wala warta am fanfar di jëmmi sëñ Abdou Lahad Sané ak parti Pastef wala Ousmane Sonko moo njitteel waaye dafa am luñ bëgg a jàngale. Sénégal luñ miinoon ak liñ baaxoo gis mooy souvent surtout ci xalifa généraux yi ak yenn kilifa diine yi daawuñu fësal seen position ci parti politique yi wala di wax ni diw lañ àndal dina am waaye bariwut dañ daan neutre njabootee ñëpp. loolu nag dafa tax ñenn ñi buñ gisee ku fësal ab position am wane ni fii la far ñii la àndal dangay gis ñenn ñi di la commencé xalab wala di dal sa kaw or que mbir mi demeewut noonu. dafa am ñett dégg ni am ci diine ñoo xam ne ñenn ñi dañoo jàpp ne ab nguur duñ wuteeg moom nguur gu ñëw moom la ñuy àndal ay temps déggoon naa sëñ Lamine Sall di wax li ni mel du wuteeg nguur moom ñi sukkandikoo xadis boobu asam wa taa wa in ta'ammara bikum abdun habashi ak yeneen ahadis yeneen bi moo digle ni njiit loo mën a am ak lu mu dëng-dëng da nga ànd ak moom waaye itam yeneen bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni afdalul jihad kalimatul haqq inda sultaanil jair te loolu ku ne xam ne ni ab position la ak opposé wu la li gën ci jihaad yi mooy di wax baatu dëgg ci nguur ci kanamu buur wala nguur goo xam ne dafa jeng nga gis koo xam ne nag moom dafay wax ni moom dafay neutre ci wàllum politique yi ndax kat la cay diine bariwut mbiri àddina kese la ñoom duñ ci ut fuñ farak fuñ bokkut ñooñu am nañ seen plein droit. léegi nag ki nga xam ne moom dafay topp benn borom xam-xam nawloo ko lool mu gis borom xam-xam bi dem ci benn parti politique boo xam ne waroona ak moom gis-gisam te rafetluwul ñooñu seen doxalin comme tey sëñ Abdou Lahad Sané wala ñu mel ni ñoom rejoindre Pastef bokk ak Pastef gis-gis di leen soutenir wala bokk ànd ak ñoom léegi nag dangay gis koo xam ne moom loolu dafay am lu muy wàññi ci moom wala sax bët bi mu doon xoolee docteur bi wala borom xam-xam boobu day daal di changé mbir mi nag warta demee noonu. bi ci jiitu mooy diine mbirum gis-gis la goo xam ne dafay tegu ci sharia ci qaala allah qaala rasul asalafu saalix am na ci ñoom ñoo xam ne dañ doon àndoon am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañoo àndoon ak nguur bokk ak nguur gis-gis di ànd ak moom doxalin am ci ñoo xam ne lu ci mel ni Saïd ibn Jubayr lu ci mel ni Husayn ibn Ali Abdullahi ibn Zubayr ak yeneen borom xam-xam yu bari dañoo opposé woon ay nguur te pourtant ñooñu seen nguur bi ismi diin lañ ko doon def ndax ay umara koo xam ne amirul muminin lañ koy woowee pourtant dañu doon opposé wu kon ki taxaw opposé wu ak nguur ne moom du ànd ak nguur am na roy na asalafu saalix am na fu wér fu mu ko teg ku taxaw ne moom du wuute nguur day ànd ak moom donte ni nguur gi nguur gu jubadi la ba keroog yàlla di ko fi teggi ngir kat bëggul waroo ak waxi yeneen bi alayhi salaatu wasalaam position am la ku taxaw ne dafay neutre ci nguur yi ni ñuy doxee ndax di mbirum diine mbirum àdduna la kooku dañ koy nangul comme yenn xalifa généraux yi nga xam ne dañuy njabootee ñëpp léegi nag li ma bëgg a jàngale mooy yow mi nga xam ne dangaa topp ab borom xam-xam moo xam ci fatawa yi muy def ci wàllum diine wala daf lay jàngal wala sax da ngeen ànd ci wàllum aqida nga doyloo ko ànd bi muy ànd ak benn parti politique ça n'a rien à voir ak xam-xamam ak dayoom ak li nga xam ne moom la lay jàngal ci diine parce que lim lay jàngal ci diine yaakaar naa sañu ci wala di ci wax wala di ci def wala di ci dindi loo xam ne yàlla ak yeneen bi ñoo ko saxal kooku xam-xam ngay tiire moom ngay jëlee ci moom jëlal xam-xam bi te bàyyi fa position politique yi ndax lii nekkul c'est la première fois et nekkul c'est la dernière fois muy am ci àdduna rawatina ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ngànk diine ci beneen ba ca topp pourtant bari na fi kilifa diine yoo xam ne dañoo am ay taalibe ñoom ak seeni taalibe bokkuñu gis-gis ci wàllum politique bokkuñu ñuy àndal ci wàllum politique kon mbir mi jarul garaawal jarul yóbbu fenn fi moo tax yenn saa da ngay gis ñoo xam ne lii ni mel moo tax duñ bëgg a fësal fi ñu far déedéet fësal fi nga far dara nekku ci mën nga wax ni parti diw laa àndal wala kuréelu diw laa àndal loolu amul problème mën nga neutre tamit bu la neexee waaye jëmmi ki nga xam ne dafa fësal fa mu far ànd ak benn gis-gis comme tey Sëñ Abdou Lahad Sané ni mu ànd ak waa Pastef ànd ak Ousmane Sonko ne moom la bokkal gis-gis di ko jàppale loolu jotewul dara ak xam-xamam wàññiwul dara ci xam-xamam pour man parce que li muy xam na ko lu jiitu parti bi di exister li muy am ak li muy xam ak li muy jàng ak li muy jàngale daan na ko jàngale lu jiitu parti bi di exister xëy na dafa am fikra bi mu yoroon yaakaar ko ci réew mi te bëgg réew mi doxee noonu gisu ko woon ci ñu fi nekk ba jëmmi Ousmane Sonko ñëw wala parti Pastef ñëw ak seen idéologie ak seen doxin mu ne xaaral ma ànd ak ñi parce que li ma doon xaar li ma doon xemmem li ma doon yaakaar ñii convaincre nañ ma ci point à la ligne li kese la léegi nag képp koo xam ne nag nit ki bu fësalee parti bi mu bokk wala politiciens yi muy àndal day tax yow nga wàññi nga arrière ci moom
ah man jàpp naa ne kon xëy na xam-xam ñoru la yow mi sa bopp da ngay politique te souvent ñiy tere kilifa diine yi ak borom xam-xam yi politique naan leen war a leen am fuñ far ñoom dafa am fuñ far bu vote jotee am na ñuy votel li fi des kay mooy ñi ay militant lañ ñi ay sympathisant lañ ñi ay citoyen simple lañ yu neutre ba vote jot ñi dem votel ki ñu àndal mais mënta ñàkk am koo àndal rawatina ci réew mi nu muy doxee nga xam ne lu baree bari def ñuy laal dafay laal suñu dundin politique bi donte tegul ci qaala allahu qaala rasul mais dafay imposer dafay def benn jeexintal dafa am ay asar yi nga xam ne moom la koy bàyyi ci nit ñuy dundee ndax parce que da ngay fay impôt say doom dañuy jàng ci école yi yu baree bari nit ñuy doxalee politique bi ni ñu koy doxalee yow da lay laal par force kon dina impliqué wu ci sa dund bu baax a baax kon nag des na yow nga xool ci ñan ñoo la ci doy nga ànd ak ñoom ak ñan ñoo la doyul nga bañ a ànd ak ñoom waaye daal jëmmi borom xam-xam bu fësal fam far ci wàllum politique jotewul dara ak xam-xamam yàqul dara ci xam-xamam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.